Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. alayhi salaatu wa salaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal aq te di leen balu aq di ñaan sunu borom mi jéggale mu boole nu jéggal ci daraje sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali liñ fi baaxoo fàttali waxtu wu ne te moo di rek bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala lim nu digal ñu xam ne mooy sunu njariñi adduna ak sunu njariñul alaxira lim ñuy tere ñu xam ne lori adduna ak ju alaxira moo ci nekk moo tax mu tere ko kon bu ñu bëggee jàmmi adduna ak muccuk alaxira nanu sax ci li nu yàlla digal ñu xam ko te di ko def te li nu yàlla tere ñu xam ko te di ko sori mbokk yi sunu borom subhanahu wa taala moo teral xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam terale leen ab téere bu màgg bii di alquranul karim muy téere boo xam ne ku ko topp dana la musal ci lépp luy alkane fii ci àdduna ak ci àllaxira téere boo xam ne ku ko topp te jëfe lam lay wax dana la saafaraal sa jëpp jàngoroy xol téere boo xam ne tegtal la boo xam ne ku topp fam koy jaarloo du sànku mukk ci aw yoonam du mooy yu mukk itam fam war a egg téere boo xam ne ku topp lam lay wax lam koy wax day mel ne day dox ci ak bëccëg gu leer nañ waaye ku ko wan ginnaaw bañ a déglu lam koy wax day mel ne kuy tañaxu ci ak guddi gu lëndëm mën naa tàbbi ci lu ne wala mën naa joggi ci lu ne mbokk yi téere boobu nag buñ ko xoolee bu baax dañuy gis suñ borom di ci woote ay woote yu bari woo léeg-léeg mu woo benn yonent léeg-léeg mu woo nit ñépp léeg-léeg mu jagleel ci aw askan waaye léeg-léeg mu woo ci jullit ñi dong léeg-léeg mu woo ci yéefar yi dong buñ ko xoolee bu baax dañuy gis ne jëmmi wootiin wi wuute na buy woo kenn ci yonent yi jiitu woon daf daan jaar ci aw turam comme niñ ko xamee niñ ko gisee ci alquran yaa aadam yaa nuux yaa ibrahim yaa muusa ñépp ña jiitu woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ci suñ borom di woo rek day jaar ci aw turam waaye ñu gis ne sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom de bu ko daan woo daawud jaar ci aw turam waaye yaa ayyuha nabiy yaa ayyuha rasul yaa ayyuha almuzammil yaa ayyuha almudaththir du ko woo mukk di jaar ci aw turam waaye daf koy woo teraanga woo ko ci dàkkental ci benn ci dàkkental yi nga xam ne moom la amee ñu gis léeg-léeg alquran di woote naan yaa bani israil nga xam ni bu boobaa ak giir lay waxal maanaam benn famille xëy na léeg-léeg mu ne yaa ayyuha naas wala yaa bani aadam nga xam ne saa bu ko waxee nit ñépp lay waxal képp ku ab boppam nekk ci kaw ay tànkam ne ci suuf tame yore bindub doomu aadama bu suñ borom ne yaa bani aadama wala yaa ayyuha naasu yaa ngi ci biir woote boobu waaye ñu gis ne am na fu mu waxee yaa ayyuha alladina kafaru yéen yéefar yi bu boobaa moom ñi gëm yàlla bokkuñ ca jooja wax ndax yéefar yi gëmul yàlla lay waxal waaye bi ci gën a bari lu mu ko wax nag mooy yaa ayyuha alladina amanu yéen jullit ñi woote boobu di yaa ayyuha alladina amanu bari na luñ ko fii waxtaane dafa bari ci alquranul karim mat na juróom-ñett fukki yoon ak juróom-ñett wala ak juróom-ñeent yoo xam ne yépp jumla bii la suñ borom di waxante ak jullit ñi muy yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi nga xam ne yéen a gëm muy ñun ñii nga xam ne ñoo gëm yàlla def ko muy sunu borom ñu gëm lislaam muy sunu diine ñu gëm sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy sunu yenent ñu gëm alquranul karim muy sunu téere bi nga xam ne ci la ñuy tegtaloo ngir sunu doxinu adduna mën a yéwén ba yéwénal sunu nekkuk alaxira woote yu bari yooyu nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala mi ngi koy woo jullit ñi ci kadduk yaa ayyuha alladina amanu nga xam ne wax naa ne ñëw na ci alquran juróom-ñett fukki yoon ak juróom-ñett tey dañ cee bëgg a jël benn tënk ci lu gàtt muy woote bii mu woote ne yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum yéen jullit ñi yéen ñi nga xam ne yéen a ma gëm
te gëm lislaam gëm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëm alquranul karim yéen laay waxal. ñu ne teg kon di ko déglu te wax jii kat am na kenn ci mag ñi daroon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu koy wooye Abdullah ibnu Mas'ud waxoon na ne saa boo déggee alquran wàcc yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu ba yeboo nga xerawlu ko bu baax déglu ko bu baax a baax te xam ne aw yiw lay digle wala muy ab safaan bu muy tere mu wooñu nag ne yaa ayyuha alladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum wuyu leen yàlla te wuyu yonent bi bu leen woowee ci loo xam ne daf leen di dundal muy wuyu leen seen borom te wuyoo ko seeni xol jëm ci li nga xam ne moom la leen di digal wuyu leen seenu bu yonent jëm ci li nga xam ne moom la leen di jot li mu bàyyi koo ci seen borom ndax wuyu googu day ci ngeen di mën a amee dund gu dal dund gu teey dund gu neex ci seeni yaram ak seeni ruux ak seeni xol ak seeni xel li leen yàlla di digal te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di leen ko jottali bu ngeen ko déggee te jëfe ko ci ngeen di mën a amee dund gu neex gu teey gu dal goo xam ne day làmbu seeni yaram làmbu seeni ruux seenum xel ak seeni xel seenum xel ak seeni xol wuyu sunu borom subhanahu wa taala ci woote bi mu ñuy woo mooy lim ñu sant ne ñu topp leen ko ñu topp ko lim ñu wax ne ñu sori leen ko ñu sori ko te loolu day ku ko def moo lay jural ak texe fii ci adduna ak ci àlaxira ku topp woote ku déglu woote bi yàlla bi te wuyu ko mooy ki nga xam ne mooy texe mooy ki nga xam ne moo jaar ci yoonu njub wa nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wassalaam rëddoonoon jullit ñi ngir ñu jaar ca waaye ku nar a texee di mooy ki fii nar a bàyyi yoon woowee di jaar feneen fu bokkut ak fii nga xam ne fa la ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam rëddal mooy ki nga xam ne day topp bànneexam ak bakkanam fuñ bëgg mu jaar fa mu daal di jaar foofa suñ borom xamal nañu ne kii di wuyu ku wuyu yàlla akub yonentam ci liñ lay woo mooy ki nga xam ne mooy mën a egg ci ak texe akuk mucc akuk am ndam fii ci adduna ak ci alaxira wa man yuti illaha wa rasulahu wa yaxsha allaha wa yattaqih fa ulaika humul faizun ku topp yàlla topp yonent bi te liñ lay digal nga di ko def liñ lay tere nga di ko bàyyi mooy ñi nga xam ne ñooy nar a texe gu mag adduna ak ci alaxira ki wuyu woote bi yàlla bi ci jëfe ndigalam ak moytu tereem mooy ki nga xam ne mooy am yërmaandey boromam fii ci adduna ak ci alaxira wa atiu llaha wa rasula laallakum turhamuun waaye ki fi bàyyi woote bi day bañ a wuyu mbaa muy fenati mbaa mu jaar feneen fu ko soob mooy ki nga xam ne moo nar a dajeek ay jafe-jafe fii ci adduna ak ci alaxira yàlla nee na wa man yuti llaha wa rasulahu nudxilhu jannatin tajri min taxtiha al anhaar waaye wa man yatawalla nuadibhu adaban alima ku topp yàlla akub yonentam bu ëllëgee dana tàbbi àjjana joo xam ne xéewal ya fa nekk kenn mënu ko misaal waaye ku ko wan ginnaaw danañ ko mbugal moo xam ne mbugal mu méttee métti lay doon ki wan ginnaaw woote bi yàlla bii bañ koo wuyu mooy ki nar a alku mooy ki sànku mooy ki nar a perte adduna perte alaxira yàlla nee na wa man yaasi allaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina ku mooy yàlla tamay yonentam bi na xam ne moo réer sànku réer goo xam ne gu bir la gu ñëpp teg seen bët la te yàlla kat waxoon na ne lilladina stajabu li rabbihim alxusna ñi nga xam ne ñoo wuyu wootab seen borom bii day ñooy am bu ëllëgee ajjana wa ziyaada waaye ñi nga xam ne wuyuwuñ woon day law anna lahum ma fi l ardi jamian wa mithlahu maahu laftadaw bi buñ amoon adduna wala suuf si ak li ci biiram ak leneen lu ni toll ngir ñu mën caa jotu du tax ñu mën a jot seen bopp ulaika lahum suu lxisaabi wa mawaahum jahannamu wa bisa almihaad ñoom day sawara rek leneen seen borom di faye bu ëllëgee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon na ne mboolem sama xeet wi danañ tabbi ajjana ba mu des ku bañ kullu ummati yadxuluuna aljannata illa man aba mboolem sama xeet wi danañ tabbi ajjana ba mu des ku bañ ñu ne ko
yow yonent bi kan mooy bañ mu ne xanaa ku ma topp day dana tabbi àjjana waaye ku ma wan ginnaaw mooy ki bañ a tabbi àjjana. kon mbokk yi wuyu yàlla ci wooteem bii di jëfe ndigalam tey moytu tereem mooy tata mooy kaaraange lu wóor li nga xam ne ku ci xas dugg dana la leer na am nga kaaraange loo xam ne kenn mënut ci yow dara waaye ku ko xas génn itam amatul kaaraange ci genn anam lu ne mën naa dal ci kawam rawatina seytaane ak i àndandoom. dafa am kenn ci ñi jiitu woon koo xam ne suñ borom dafa waxoon ak moom ne ko waxal sa nit ñi ne leen laajal ma sa nit ñi ne leen waaw lu tax seen bakkaar yi ñuy def ñu di ko nëbbu sama mbindeef yi te man nëbbuñu ma ko lu tax seen bakkaar yi ñuy def ñu di ko nëbbu sama mbindeef yi te man nëbbuñu ma ko ne ko bu fekkee ne dañoo gis ne dañoo jàpp ni gisuma leen kon de bu boobaa ña ngi may bokkaale gu mag a mag te bu fekkee ne xam nañ ne maa ngi leen di gis waa lan moo tax ñu def ma may ki gën a doye di ki nga xam ne nëbbuñ ko seen lenn loolu day tegtale ne nit ki lu muy nëbbu doomu aadama rek nëbbu ko borom subhanahu wa taala moo ci gën a yey te moo ci gën a jaadu te loolu nag li muy firndeel mooy rek nit ki kon wërta nekk ci loo xam ne lu ko boromam subhanahu wa taala di tere la waaye aaya bi ko yàlla waxee istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum daf ca teg ne waalamu anna allaha yaxulu bayna al mar'i wa qalbi maanaam xoolub doomu aadama bi suñ borom moo ko yore moo dox digganteem ak doomu aadama mooy moo ko yore lu ko ca neex moo cay am nga xam ne bu neexoon sa borom mu forcé la ne la faw da ngay wuyu woote bi waaye forcé wu la daf laa woowu teraanga ngir nga jëfandikoo sam xel ak sab xalaat ni nga xam ne noonu la binde doomu aadama ne inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura dañ koo tegal ñaari yoon yaa ngi nii mën naa tànn yoon wu baax wii waaye mën naa tànn weneen yoon wa kon suñ borom wooñu woowu teraanga ngir ñu war koo wuy si goo xam ne dañ ciy ànd ak coobariw dañ ci ànd ak xol bu sedd dañ ci ànd ak cawarte dañ ci ànd ak xel mu dal waalamu anna allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun xam leen ne ëllëg yéen ñëpp danañ leen dajalewaat fi kanam seen borom kenn ku nekk nag la nga doon jëf niñ ko fi baaxoo waxee rek waxtu wu nekk lam la cay defal ak lam la cay def waaye mu teg ci leneen lu gën a am solo muy wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa na ngeen mooy tandiku fitna joo xam ne nag bu tàkkee du yem rek ca ña nga xam ne ñoo taal fitna ja waaye day maasale ñëpp suñ borom subhanahu wa taala di ñu wattandikuloo fitna joo xam ne kon bu ñëwee du yem rek ca ña nga xam ne ñoo sabab fitna ja waaye daf leen ci jéggi jàll ca ñeneen te fitna kat la ca gën a rëy weesu wut bàyyi fi santaane suñ borom subhanahu wa taala fitna ji gën a màgg ci fitna yi mooy ñàkk a jëfe ndigalul yàlla subhanahu wa taala suñ borom mi ngi doon wax naan falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim ñi nga xam ne ñooy wuuteeg ndigalul yenente bi nañu wattandiku fitna dal leen wala mbugal mu metti dal ci seen kaw fitna ji bokk yi lu ñu gis ci àdduna ci ay jafe-jafe rek mooy fitna te li ko bokk na ci la ko mën a andi la ca jiitu ñàkk a topp joxoñu suñ borom subhanahu wa taala bi nga xam ne moom la ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam andil fitna bokk yi bu ñëwee du yem rek ci ñi nga xam ne ñoo def kon tooñ ga waaye daf leen fii weesu jàll ci ñëpp te boobaa du xàmmee waaju baax ak keneen moom day maasale ñëpp rek te loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci lu bari wane ne bu nit dee def loo xam ne mën naa andi fitna te jàppuñ ci loxoom tere ko bu fitna ja takkee kenn du ca mucc ña toogoon di ko seetaan ñoo moom mi doon def yëf yi ñoo ci bokk ab atte loolu moo waral ñu gis waxtu wu nekk kilifa yi di joxe ay ndigal ak a tere lépp liñ ñuy bañal mooy tabbi ci fitna liñ ñuy bañal mooy
bàyyi fi yoon wii nga xam ne buñ ci jaaree mooy suñu tex ak adduna ak àllaaxira ñu bàyyi ko fi di jaar ci weneen yoon loolu moo waral waxtu wu nekk ñuy génne seen i ndigal ak seen i tere jëmee seku ci ñun di ñu fàttali li nga xam ne moom la ñu suñu borom subhanahu wa taala digal di ñu fàttali li nga xam ne moom la ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal kon bu ñu bëggee mucc fii ci adduna te mucc fële ca àllaaxira bu ñu bëggee am jàmm fii ci adduna te am jàmm fële ca àllaaxira nañu wuyu yàlla ci woo gii mu ñu woo lim nu dugal lim nuy digal nu di ko def te lim nuy tere ñu di ko sori yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm te defal ñu barki ci suñu yëngatu yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.